Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangi gital nuyo bi Serigne Makhtar lo narlo ak ñikoy jappalé yépp ci liggéey bi. Dalal sunu gan ñi nga xamné ñoy autorité administrative et politique yi fi ñew suñu sœur Fatou Diané jité ko and ak autorité administrative yépp di nuyu maire dëkk bi Monsieur Selin Ndiaye ak di nuyu chef de village di Cheikh Diop di wax ci tour wa Kaolack yépp ndax ndegam ñoma wolu ba jox ma seen baat kon warna ci mëna wax waxale ci tour opérateur économique yépp di fatale rek bima sama wajur di andi fi Alhaji Baram Boub and ak Alhaji Cheikh Bawol Diop ñu andi ma fi ma nek ak Serigne Makhtar Lo mu jox ak yermane gu mak solo gu am solo ci ñun wolbeutiku tamit yeg yeg bi nga xamni mom la am ci bopam gem ne mom li nga xamni ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam moko wax khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu musul nang ko ko gën ci len musul nang ko ko ñew sax nan ko dama lay sarax danaka bo musse ñew jox ko dara dana lay yalla nga defal ndax fi ma nek yalla la fi nekkal ndax man sax suma manon damay jangal nit alquran diko fay di fay wajuram ak ñep ba yawmul khiyam yalla fay ma kon koku ku mësa gëm ci limu nekkal nek ñun nak ko xamne ni da nga mëno amo ñu dila jappalé ñu dila yërem Serigne Mat Sakhir musul nang ko laal xalé ndax kenn ku ne li tax nga bëgg ko ki moy yërmandé gi nga xamne mom la tégon ci yow té musse xéeb jëf wala mu reuy lo jëf ndax képp ko xamne ni andil won nga ko fi dara lu mu tuti tuti ak lu mu reuy reuy daf ko daan jël jël ko ne yow yalla ngay liggeyal ndax ko xam Alhaji Makhari Gueye ak Alhaji Atou Khoule ñom lepp daana len wax fi ne li ngeen di def ñun ñaar ñoko bok dama leena nekkal fi yeen ngeen nekkal ma fele kon nak lolu la Serigne Makhtar Lo don ci bopam ñun daño gis ci mom lo xamne ni biñ fi nekké ak mom Serigne la mam doomu Serigne bi waya wotewul won ak ñun buñ masana am luñu jaaxal buñ démé ci Serigne bi bu ñëwé ñun liñ daan nek ay talibé sax di ñëmé Serigne bi muy wax ñu di ci tek baat wax ma ko ki ku ma sa dégg Serigne Makhtar tok Serigne Mat Sakhir tok wax mu tek ci baat yaakarna ben talibé musuko tek baat mu and ko nak Serigne Fallo Lo ak Ibrahima Lo ñom ñëpp ñu nekkon ño xamné ni mënon nañu bayyi fi daara ji dem def leneen waye dañu fekk leneen Serigne Mat Sakhir digaloon ñu nekk ci bu baaxa baax mbir mi nak dama gëreum sama papa la ndax sama rek fa Abdou Aziz Sylla ci taxaway bi nga xamné taxaw na ci daara ji te foko fekk da nga yaakar ne mom dang ko wara sarax dara ndax bima ñëwé légui daf ma lamb sama poste fokk na ma joxel ma joxe mu ne ma joxe watal waye lool dama nako alquran lim wax khuz min amwalim sadaqatan tutahhiru wa tuzakkihim biha nit leg leg bo yore alal nga diko djel ko ci mom diko dugal ci dara dang ko dimbele bu baakha baax kon nak ci lolou tamit lay geureum tamit Alhaji As Ndaw Alhaji Mor Ndaw mi nga xamne ni mo don wax legi limu def dafa am solo ndax ñun ñep xamnañ ne autonomie dara ji ci xif suñu problème la won ñun ñep ndax man mi de bima fi ñew lama gënono marqué moy ben dogu mburu buñ dan xey di jox dila jox wala miskit muñ la dan xey di jox sama wajur dan ko def bim fi joge ma diko def bam yag may def ciéb bi bam yag ma xey xey rek yalla dimbalé ma duggal sama loxo ci ndékli bam koy def 3000 personnes la won té tay man nañ 5000 té boba ak légui lajuñ ma dara né ma yok ko kon worna ma né lamay def ñang tay yok lu upp lama ci dan def lool nak dama ci gëreub Cheikh Lo Diop mi nga xamné ni mo koy def ba nga xamne ni day tok lu mat atum leum duma ko laaj te lolou ay million lu bari la jeureujeuf Cheikh Lo di geureum tamit Serigne Bass Khadim Awoba ci taxaway bi nga xamne ni taxaw nako ci daara ji barki dem la fi andi Cheikh Drame bu sonnes diko ci geureum bu baax ak generation 80 bi nga xamne ni ñom liñ ma sas moy ma wax lan ay tol ñi diko bay neena len inshallah tol ya nga fofu man ngeen na bay ba bay luma 300 hectares limay mujjé rek moy diko wax daaray kokki mom daaral la jo xamne ni lepp lu fi yalla def lepp lu fi nit def yalla mo la koy fay uma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayrul raziqin jere ngeen def wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.